dee leen génnee dëgg di ko wax seen làmmiñ. Sénégal mooy dëkk boo xamante ne instant bi xam naa ne ku mel ni ñoom Mame Less Camara yenn journalistes yu mag yi buñ gisee bu leen yeewoon tey ñu ñëw xool journalistes yi fi mu toll ni ñuy liggéey ñu ci ëpp dinañ am lu leen naqari trop. Sénégal léegi journalistes yi maanaam am nañu paresse tellement politique bi da leen a yàq wutum xaalis mi leen wutee xaalis da leen a yàq ba nga xamante ni te xam nañ ni niñ ko daan amee jeex na ba tax léegi amoon nañ paresse su liggéey daawuñu liggéey ba loolu da leen a topp instant bi nii parce que am léegi ay page Facebook ay faux compte la ñooy bind ay mbir journaliste sénégalais yi bind ko ci seen presse seen journaux yi ba génn di ko wax te duñu indi benn preuve. barki dem la ab tiktoker taxaw ni ministre bi dañ ko jox 45 tonnes ciment matul sax 3 millions et quelque la ab ministre lan lay doyee loolu yow balaa buñ la ko waxee balaa dara doo woo ministre ba def gëstu couper information yi balaa nga ciy wax. Babacar Fall toog ci rajo bi wax ko Babacar Fall journaliste Aïssatou Diop Fall toog ci rajo bi wax ko fenn ñu toog seen débat ñoom di ko wax parce que benn tiktoker wax na ko te loolu jëm na ci régime bi ñu jàpp ni ñu jël ko di ko wax. Babacar Fall wax yu bëri ay waxu mbedd la yu gars yi di génne mu wax ko ñu taxaw ni président da doon xeex dafa joteeg nii nangam ay poste ay nit ñuy fenn ci télé moom la ñuy taxaw di ko expliquer. même ay député dañuy taxaw di wax nii ci ay yoo xam ne ci ay page lañ koy jëlee ñu taxaw gis naa Walfadjri aussi bind na ko comme si waa Maroc dañuy demander explication nguuru Sénégal porté nañ ko plainte Omar Diagne fenn neen dara amu ci. dara ndax lan benn page boo xam te bu ñuy wax sagacité boo xam te dafa yàgg fenn moo ko Anita ñoo yam di wilipande ay doomu jàmbur nguuru Macky Sall lañ doon jàppale ñoo ko bind nii rek Maroc dafa porté plainte rek journaliste Sénégal yi commencé di ko wax te duñ indi preuve. duñu jéem a gëstu information bi kàcc rek Confidentiel Afrique mi ngi nii weddi na ko carrément Maroc Sénégal nee na le cabinet royal marocain n'a servi aucune plainte à Cheikh Omar Diagne amul du dëgg ay kàcc la. parce que ñii dañoo dem defi gëstu boo liiree article dañoo dem gëstu yu ñu def wane nañ loolu dara amu ci Sénégal ñoo toll ci ay polémique moment boo xamante ni àdduna yëpp ñi ngi décollé ñi ngi jéem dem seen yoon. ñoo toll ci ay polémique tey ñu ne dañuy def manifestation boo xam te ne ay politiciens yi ko fa dajaloon matuñ sax 30 personnes politiciens kese ñoo fa nekkoon ay waa APR ñoo fa nekkoon ñun dañuy manifester noonu yaay ngir kenn. mais li ma ci mettre rek mooy lii nga xam te ni presse bi bind na ko Walf bind na ko erreur la defuñu enquête Walfadjri journal Walf bind na ko Aïssatou Diop Fall taxaw na wax ni roi du Maroc nangam fenni kese. ñu ci bëri wax nañ ko page yu bëri bind ko te dara du ci dëgg parce que du ñu liggéey tayal nañoo liggéey ñu yàkkamtuñ lu dul lu bon lu jëm ci nguur gi muy dëgg mu dul dëgg ñu taxaw wax ko mais fu ngeen taxaw rek kàcc fu ngeen taxaw fenn dinañ fexe ñun ba dem indi dëgg jox ko askan wi duñ ay journaliste de mais suñu làmmiñ yi tàyyi nañ cee wax lu dul dëgg dara jaraluñ ko ndax suñu ay mbokk dañuy seetaan suñu ay doom dañuy seetaan tàyyi nañoo wax loo xam te ni ëllëg dañ ci maanaam ay fen tàyyi nañ ko génnee suñu gémmiñ dee leen wax dëgg askan wi yéen a jàng journalisme dee leen génnee dëgg di ko wax seen làmmiñ